teri na jolli jolli wa turu ñëw ñëpp fa teew ngir bëgg ndawal aki moo axa topp la cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam mbokki Sénégal lu bees taak métier shop ay ensemble yu amul fenn ay design yu mucc ay adresse Yoff Tongoor côté pharmacie Abdourahmane Mbengue ku bëgg lu baax ku bëgg a sañse dawal seeti Ahmed Dieye Shop ak Ahmed Dieye Shop seen aaju fajona si wàllu sañse képp koo xamante ne soxlaa nga sa kër ay koro nekk si biir Yoff ak Sénégal ak li ko wër si région bi yëpp ñëwal fii nga xamante ne mooy adresse bu baax Yoff Ndinate boo fi ñëwee en face teenu Mame Guédé rek boo laajtee bitig bii jaay koro rek benn la fii si Yoff Ndinate Ami Ndiaye nga wax waxuma Ami Ndiaye ndax Ami Ndiaye ñëw na fii Fadio waaw Fadio ay taf foo jëm xanaa àgg ji man bu ma takkal xale bi man bu ma tëlee sëy si ëkkam Ndiaye bii léegi mu mat fanweeri at boobu ba tey maa ngi toog di muñ sama Ndiaye amul lu muy def di takka xale bi nga xam ne xale bi gër geer la fu seen kër laa jëm fa laa jëm ak déedéet tataand xale laa trop ndax maam yoon ne maam yoon ñooy ànd waaye du ma la seetaan mu ngay dem kër jàmbur naan na fay àgg bu kenn danaa ko àgg kay déedéet Ami Ndiaye ñëw na fii naa maa xale bi si toll na nii loolu lépp garaawul loolu lépp garaawul loolu lépp garaawul gis nga nit boo amee personnalité am maanaam sëy loolu dara amu si nit am nga droit ba am ñeenti jabar loolu dara amu si toogal fii nga jàpp sa personnalité ndax gis nga waa seen waa kër gi ñu ngi may déema cuxa boor bu ne Fatim fii la ma dab di ma laaj ban problème la maam yoon amal kan moo koy faja ban sëriñ ngeen demoon ak yooyu te man sama yoon nekk si yow nag am naa droit wax ak yow ndax dama la def comme sama yaay moo tax rek ma bëgg nga dem toogaat si biir kanta kooku nag seen problème leneen la ñun ñii dinañ ko régler ba mu mat mais yow demal nga toog tey sa kaala toogaay sa toogaay santewuñu la dara dimbali ma rek nga dem demal galuk njaayeen gi gal ga teri na cooli jolli wa turu ñëw ñun ñëpp fa teew ngir bëgg ndawal aki moo axa topp la cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam Assalamualaikum. Bagaimana kamu?
Ça va? Yaa ngi si jàmm? Ça va bien? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ça va bien. Gën naa laa gis. Yaa ngi si jàmm? Alhamdulillah. ci complexe Madinatu Salaam. Ah, gis nga li ma la waxoon. Waaw na ngeen def. Tey Maa ngi soobee si yoon bi. tey ñëw ma sama copine bi daa la indi. Yaa ngi dégg? D'accord. Fatima yi. Ça va bien. Day waaj a dugg nii. Ma nekk kii indi ma ne ma wax na ma tey yi ngay def xeetu baax baax te daal dama bëgg tey génne mi tissu yu rafet yu raar amul benn problème. bu ma ko solee doo gis ko ko solaat Sol dina sedd incha allah. loolu dinaa la ko jàppal doo ko gis fenn. incha allah Ok. Fati. Bàyyi naa. Jataay mu woon la tissu yi. nga def sa choix. waaw nag xoolal naa ne. couleur bi day baax couleur bi orange bi ak orange bi am na yu may yëndoo tamit ci laaj yi bouche bi daal yaa ngi woon bouche bi waaw bouche bi moom doo ko fi bàyyi fi nga ne. léegi xam nga nu ñuy def comme bagage yi dafa xaw a bari te def naa soin léegi day am na lu besoin ak valise yi ngay defar gore léegi ma ko mën di gën day tis. léegi bàyyi ma def yëpp def ko sama livre ma andil la ko ba sa tey. jeex na te yow fu waay nekk laa ngi damay nekk ma livré la. partout dans ba extérieur dama fay nekk. des fois da ngay def vente en ligne xam naa ne bu ma soloo ba pare mi ngi ñàkk ñu ko laaj bi maa ngi ci TikTok bi maa ngi ci Instagram. yaa mbee coton 100% gis nga loolu. léegi baax na def bàyyi nga def kii waaw d'accord ñu dem daa am leneen lu ñuy dox. amul def leen di sax yéen dem leen toog couleur bi dina la woo. dangay jël par la transfert wala waaw damay jël vert damay jël orange money. jeex na d'accord amul problème ak sa chéri léegi dinaa ko dugalal waaw baax na numéro baa ngi noonu après sama numéro jox la ko wala jëlal 77 365 01 15. léegi dama ci enregistré si def si Melody Salaam boutique mi ngi noonu. am na espoir am na yoo mi ngi noonu. penc mi nii gis nga. waaw tamit yow chéri ñoo fartoo ma merci fii rek. waaw d'accord kontaan naa. yow papa daal lan moo xam ne tongu ma fi heure bi mais ba man waruma laa ko heure bi nga wuy sama ah kay mais heure bii nii tëddoon naa acca xam nga la bul ma fontoo laa la est-ce que yaa ngi may dégg man heure bu ma la soxlaayoo da nga ma war a ñëw wuy si parce que gis nga man xamuma lu may daw si yow de leer na wala leer man yaa na voilà lan mooy problème dama fekkoon dama tëddoon maax nday ñoo tëddoon lan moo il suffit ma yor pour génn lan moo ci sama yoon man bu ma la soxlaayoo loolu da nga koy jël nga tegaw fot nga ñëw nga wuy sama mën naa nekk wala mënta ne mën naa nekk kay mu ban problème léegi lan moo waroon wote bi yow seetlu woon ne yow essentiel yi ñu commencé bàyyi xel kër ga waaw nit yan sa waa gaale ñëpp ñu commencé bàyyi xel te loolu man bu sama arrangement yow du sa arrangement bu sama arrangement mais man ak yow dañoo nekk waa kër gi bu ñu ko xamee lan mooy rapport bi man bu sama arrangement man parce que fii liggéey moom ma fi indi waaw d'accord dama la siy jàppale si liggéey bi nga wax noonu mais kon bu ma la oowee feneen fu dul foofu ñëwal nga wuy sama d'accord waaw. problème lan moo tax nga bëgg am métti métti bi ak déet heure bi kat dafa guddi waaye yow doo ma bàyyi heure bi mu naan man ay heure bi mais heure bi laa la mën a am heure bi laa lay woo wala d'accord moo benn problème waaw léegi mais li woon bii passé wax nañ kaa mën a bisaat de dégguma ma ne li woon bii passé wax nañ kaa mën a bisaat de gisoo lool ok mën na nekk kii waaw mais kañ lay doon suba Hmm. waaw suba ok baax na bàyyi dem d'accord ok bonne nuit ah ok.